محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru jox naa ko samay aajo xut bu jamono bu feeñ mooy fàtti samay aajo. waa Khelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ni seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Khelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawol tablo caabi place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke Poulaye Baye Diop boo nee Khelcom xéewal nag ngir yeneen i leeral am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Khelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Khelcom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ngir jaami yàlla yi mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram man DJ Mbaye normal daal Khelcom xéewal laay mën nga ko woo ci 77 90013 86 77 90013 86. nde dafa yaata manu gan munu duy ci ji jamono jamono. benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi jullit ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam di seere na mooy jaamu yàlla tey ndaw tey royukaayu képp ko yàlla nam ci moom texe ñu ngi ñaanal suñu way daw yi ci ba sax yàlla leen yàlla yërëm te jégal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu suñu borom saxal ci njub ba faw mbokk yi ñoo ngi tuubal yàlla di ko jéggalu te di leen jéggalu yéen it tey baal ñëpp xaq ginnaaw bu ñu leen baaloo tey ñaan yàlla mu yor jéggal yàlla ñu boole jéggal ñu ñëpp nangal ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy njuumte ak suñu rëcc rëcc te lépp lu ñu def lu baax ci weer wi yàlla suñu borom nangu ko te laaxal ñu ko fa yàqul àgg wa ma dalika ala allahi bi aziz ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla suñu borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wàccandiku ay tereem tey bàyyi xel yàlla ci jamono bu nekk ak béréb bu nekk ñu sant yàlla moom mi nga xam ne moo ñu defal tawfiq ba ñu jeexal weeru koor muy weeru tedd nga weeru yiw weeru mbaax weeru koor dem na mbokk yi jeex na dana seereel ñi doon def ci moom lu baax dana leen ko seereel fa kanam yàlla ñi ci doon def ab safaan yi dana leen ko seereel fa kanam suñu borom tabaraka wa taala ak neexoon ñu xam ñi yàlla nangul bañ dokkal leen ak neexoon ñi nga xam ni yàlla nangul leen bañ masaw leen ñi ñaan yàlla ñu bokk ci ñu yàlla nangul bokk jullit yi sax ci topp yàlla bokk na ci ëpp solo lu doomu aadama war a sax ndax sax ci topp yàlla mooy tax doomu aadama ak dundam du ne amul lu gën a rafet nit ki def lu baax lu baax la jeex mu tegaate lu baax waaye amul lu gën a ñaaw te gën a bon def lu baax noppi teg def safar ëpp naa def mbokk yi bu ñu sànq suñuy waxtu ci fo ak ci sàggante wala bokk ñu yàq lu baax li ñu dafa def ci weeru koor yi buñ sàggat bu mukk mbokk yi ba di ko yàqaat loolu dañ kaa war a sàmm wala ñu yëpp sàmm ko waaye dañoo war a fas yéene mu doon leeku ngir lu baax kat waroo kaa def suñu weeru koor jeex na rek
damaa war daal delluwaat ci sàggante wala delluwaat ci at lu daal wut déedéet weeru koor moo jeex waaye yàlla jeexut weeru koor moo jeex waaye lu baax jeexut mbokk yi jullit yi nañ bàyyi xel loolu baax baax fas yéene def sax ci jub muy suñu njiit laay di def bu baax nekk suñu jubluwaay waaye wut ngërëmal yàlla nag bokk ci gën ngi lu ñu mel ci suñu dund mooy am ngërëmal yàlla bokk ca nag la ñuy may ngërëmal yàlla ñu jàpp suñu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loola kat mooy tax ñu mën a am payu yàlla te loolu mooy tax yàlla man ñoo nangul suñuy jaamu yàlla bokk jullit yi weeru koor wóote yàlla ci ak am xel weeru jàll ci jàngiwu te dara dañuy wax ne weeru koor daara la weeru koor daara la daara yi suñu borom la yoo xam am na lu mu bëgg jàngal ay jaamam ci biir weer bi di loo xam ne buñ ko jàngee ba xam ko mokkal ko lañ kaa war a jëfe nag li des suñu dund moo tax mbokk yi dana jafe ci man lool li fi nekk liñ mën a jàng ci weeru koor ñu tudd ko ci jataay bi waaye dana ci tudd lenn yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun ñi mën a yoo xam ne jàngee nañ ko ci weer wii jàng suñ ko waxee mooy xam yi njariñam mooy jëfe ko ñu bàyyi xel suñu borom bi ñu digalee koor daa wax li tax man di leen digal koor benn rek la mooy ngeen jëlee ci ak ragal yàlla kon nekk daara bi diplôme bi ñu war a jëlee ci daara bi mooy ak ragal yàlla su weeru koor di jàlle te ñun ñi suñu diggante yàlla amul dara ñu koy duñ ci bàyyi xel nañ xam ne kon ñun jàng leen waaye tëriwul wala boobu amuñu diplôme ba nga xam ne moom la nga wut ci daara ji bokk jullit yi bokk na ci bind yi ñu jànge ci weeru koor mooy muñ ci lu neex sa bakkan muñ ci lu naqari sa bakkan muñ ci def li la yàlla digal loolu mbokk yi foog naa ne su weeru jàll yi kenn ku nekk ñun ñi na ngi ne yàlla li nga doon bàyyi xel biir weeru koor yi ba lekkoo naanu doonte daal doon nga ko aajowoo li nga daan def ci ay sàggante yëpp nga bàyyi ko di jàng alxuraan bi tudd yàlla lépp loo mën ci baax ko def rik waaye bokki nañ xam ni yàlla moom ñu doon bàyyi xel mu fi ba léegi ñu fas yéene suñ képp laa kattan di bàyyi xel yàlla lu ñu wét ñu bàyyi xel yàlla lu ñu wét lu ko ngir ne bind boobu kat suñ ko jëlee jëfe ko mën a génn kenn dootu jël alal yi jàmbur kenn dootu waxati lu dul dëgg kenn dootu war sama moom julli ndax la mooy yàlla mi nga doon bàyyi xel ci ba lëkkoon naa loolu noonu ko aajowoo yàlla moom war a bàyyi xel sa diggante doomu aadama yi yàlla moom war a bàyyi xel sa lépp loolu dana tax nga mën a muñ ba doo def li la yàlla tere waaye nga mën a muñ ba mën a def li la yàlla digal bokk jullit bi bokk na ci ñi mën a jàngi mooy mën a téye suñu bakkan noonu bakkan daara bi war nañ cee jàngee noonu bakkan noonu sa bakkan ci li ko neex noonu sa bakkan ci li ko naqari loolu bokk yi bind la boo xam ni jànge nañ ci weeru koor bi bokk na ci li ñu ci jànge mooy joxe suñu alal ci yoonu yàlla xam ngeen weeru bu ñuy ñëpp ci jullit yi la leen yàlla wërsëgale danañ ci jël jox yàlla di lu am solo lool ngir ne joxe sa alal ci yoonu yàlla day firnde ne wóolu nga yàlla te nit du mën a joxe alal ci yoonu yàlla bu may day gëm yàlla yëg ne lii kat lu yàlla jaarale si loxoom la tey ci yàlla rek la ko delloo weeru koor weeru joxe la kon su weeru koor jàll yi wut tax ñu jàpp ne kat joxe ci weeru koor rek déedéet waaye jamono bu nekk jaam bi war nay sàkku ngërëmal yàlla ka la ko yàlla jox naka noonu joxe suñu aw ñam bu weeru koor ñëwee gis nañ ne nit ñi dañuy xër lool ci mën a joxe aw ñam loolu ab bind la bu ñu war a jàngee ci daara bi waaye yàlla xam na ne bu ñu waree joxe aw ñam ba léegi duñu baax bu kenn ku ne jàpp ne ndog ya nga daan togg ya nga daan yakkal ya nga daan yut
na nga yëg su weeru koor yàlla yi du teel ma ngay baax léegi tey ne ko daan aajo ci weeru koor bi ñu waree dañ ñoom ña koy aajoo ba léegi ñu bàyyi xel bu baax a baax bokk yi bokk na ci yi mën a jàng ci mooy mën a muñ ci jiggale yan mu metti ndax la xam nañ ne xiif ni mu mettee mag ni mu mettee suñu waree ñi nga xam ne gis nañ ne saa bu ñu xëyee bala ñoo añ dañoo dugg ci biir dëkk bi ñu bàyyi na xel baax ñi ne ñoom di weer koor rek la ñu xiif ak mar waaye bu di weer koor yi bala ñoo jëfandikoo danañ soxla loolu léegi sax lañ bëgg a jëfandikoo duñ ko jëfandikoo bokk jullit yi yéen ñi yàlla ma ne gan ngeen di bàyyi xel ñooñu saa su nekk jamono bu nekk rawatina ginnaaw koor gi bokk yi weer koor dañ si jàngee gënal àllaaxira sa àdduna jàpp naa ne ñun ñëpp liñ doon def ci biir weer koor yi du tay wax du tay mooy jullit ci boppam mooy koo xam ne lim gisagut moom lay gën a gëm ci lim gis mooy ki doon joxe alalam yëg na yàlla doon jox waaye gisul yàlla de daa gëm yàlla rek xam ne yàlla moo ko fay ki doon taxawee tuddee ki doon dimbale mbokkam mboolem xeeti jàmm yàlla yi ci doon def yàlla li taxoon ñu koy def gisuñu ko kon gëm nañu ne àllaaxira nga ñëw ko gëm na ne àllaaxira dana ñëw yàlla fay ko jëfam ji kon li nga doon def ngir ci biir weer koor yi nga xam ne yàlla nga doon jox yàlla fi ba léegi bokk yi bokk na ci li ñuy jàng ci weer koor mooy rawante ci lu baax niñ naan góorgóorlu ci guddi di naafile di taxaw suñuy guddi di jàng alxuraanul karim di dundal suñuy guddi ci mbooleem xeeti jaamu yàlla yi bokk yi nañu xam ni su weer koor jàll yi loola ab bind la bu war a def si ñun ñu di ko war a jàng ba koor di bees waat ndax loola kan mooy tax dëgg solo sam am ñu mën caa jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax am solo wane ne kon lu baax yi mu ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ngaa woor weeru koor soo waree nga daa tegaat juróom-benni fan nga waraat ko gis nga kenn gis nañ ne mu taabaa mooy li ngay def ci lu baax bi weeru koor jàllee déedéet weeru boobu jàllee ne weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci tegal juróom-benni fan nga waraat ko kon kay xam na ne bëgg na suñu waree ñu ko di def lu baax mooy ku ci tegal juróom-benn fan nee na da ngay mel ne ku yàlla suñu war a taala jox nga woor at mi yëpp ndax xam ne ne ku def benn bu baax yàlla fay ko fukk bokk jullit yi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mbaax ak tawfeex ak kàttan gi ñu defal bañ taxaw weeru koor yàlla ñu yàlla suñu borom may ñu mën a taxawee def si àdduna mu defal ñu jàmm defal ñu wér te defal ñu xol bu sell ak ngëm yàlla yu sell bañ mën a taxawee li ñu bëgg ci ñun ba bu fi jógee duñ génn mukk ci àdduna lu may ñu am ngërëmal yàlla yàlla ñu suñu borom defal di wax ne mbokk yi nañu fàttali suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci Palestine ñu ñaanal leen yàlla dëgg la ñaan nañ ma ñu leen ñaanal yàlla ñoom de ñun ñu ngi ci jàmm ñun mën a génn démb feetu nañ ñun suñu korité ci jàmm ñoom ay bali fate ak i ay lacrymogène moom la ñu waree ba fii may waxe yéen nii ña nga ci fit dëgg ña ngi leen di ci avion di leen sànni lañ defaatu ko fi nii téeméeri tegal na ay góor ak i jigéen ak i ndaw te defuñu dara bokk yi waaye nag yàlla mi nga xam ne moom lépp ci loxoom la nekk nañ ko ñaan yàlla suñu borom dimbalee leen ci seen noonu yooyu leen yàlla alak seen noonu yooyu waaye yàlla sàmmal leen sàmmal bi la nga xam ñun ñëpp ñoo ko moom ndax Palestine da bokk yi ku fay wax ku tey wax ku ne du jàll ni jëmmi maanaam ba jëmmi nit ña dëgg la sax jëmmi nit ña waaye jëm na dëgg pas-pas bi ñu boole ñoom ak suñu bokki jullit lañ yàlla def fa béréb boo xam ne bokk yi béréb yi gën a kawe ci kaw suuf gën ci sell muy masjidul aqsa di yonent bi sax dafa yàlla yónnee fi mu ne li ko digal ko defal jublu mooy masjidul aqsa bokk yi yahudiya seen pas-pas mooy nangu ko ci loxoy jullit yi ba kenn doon fa jaamu yàlla waaye ñu def ko seen moomeel loolu nag seen yéene la waaye la yàlla dogal na moom kenn mun ci dara ñu ngi ñaan yàlla na yàlla digal suñu mbokki jullit yi ci Palestine yàlla leen yàlla sàmm doon leen a aar te aar bépp jullit bu nekk ci àdduna bi yow mën na ko moom suñu borom yàlla ñu ko yàlla defal allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta. Khelcom matin
def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la